alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa incha allah ñu ñëw ngir jéem a leeral nataal boobu mu làmboo ay wax yu am solo min at tahdir an jamaati l ixwan al muslimin te mooy di moytandikuloo xeet wi mbooloo moomu di tudde seen bopp al ixwan al muslimin. loolu di yoon wax xam ni moo dëppog yoonu salaf mooy leeral dëgg waaye leeral timit li nga xam si moo di neen ngir ñu topp dëgg gi mooy tundiku li nga xam si moo di neen gi leeral timit ñooñ dëgg ak ñooñ neen ngir ñu ànd ak ñooñ dëgg mooy tundiku li nga xam ne mooy ñooñ neen loolu lépp di loo xam ne alquran ak sunna daf ko saxal borom bi subhanahu wa taala wax ne yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin yéen ñi nga xam ne gëm ngeen na ngeen ragal yàlla ànd ak ña nga xam ne ñooy way dëggu ya wante timit mu tere ñu ànd ak ñi nga xam ni ñooñ neen mu wax ni wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum xata yaxuudu fi xadisin gayri wa imma yunsiyannaka alcheytaanu fala taqudu bacda dikra maa alqawmi alzalimin mu ni boo gisee ñi nga xam ne dañuy xuus ci suñu ay te mbooleem kuréelu sànk yi di def loolu di tawil li nga xam ne mooy ay borom bi subhanahu wa taala ci tawil boo xam ni tawil fasit mu ni soo leen gisee na nga leen dum mooy sori leen bul ànd ak ñoom ba bañuy bàyyi loolee di jaar ci yoon yi nga xam ne mooy yoon wu jub xata yaxudu fi hadisin xayri wa imma yunsiyannaka bu la cheytaane fàtteloo wa imma yunsiyannaka cheytaan bu la cheytaane fàtteloo ba nga ànd ak ñoom ci fàtte borom bi subhanahu wa taala dafay jéggale ak fàtte comme ni ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni inna allaha tajawaza li an ummati alxata aw nisyan wa ma tukrihu alayh yàlla jéggalal na ma sama xeet wi njuumte aku fàtte ak loo xam ne si des leen caa forcé naka noonu comme niñ ko xamee ci alquran rabbana la tuaxisna in nasina aw axtana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu jaam bi waxilul borom bi subhanahu wa taala wax ni faaltu maanaam duma leen jàppe li nga xam ne da ngeen caa jum wala ngeen fàtte ko kon fàtte dañ koy jéggal jaam bi yàlla wax ni wa imma yunsiyannaka cheytaan bu fekkente ni cheytaane fàtteloo na la ba nga ànd ak ñoom ci lenn fala taqud bul toog fala taqud ba'da zikra ma alqawmi zalimin bul toog nag ginnaaw fàttaliku moo xam yow nga jékki-jékki fàttaliku ci baaxu borom bi subhanahu wa taala wala sax fàttaliku googu mu jaare ko ci ñeneen ñu fàttali la nga fàttaliku fala taqud ba'da zikra ma alqawmi zalimin ànd ak nit ñi nga xam ne way tooñ lañ te ñooñu mooy ahlul bidaa comme ni mu saxee ci ibnu abbas radiallahu anhu addaxaak net li ko ci moom mooy loole daf siy dugg kullu mubtadi maanaam ni nga xamee ni noonu lañ war a moytandiko yéefari kazalika noonu la ñu moytandiko ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa mu ne wa imma yunsiyannaka cheytaan fala taqud baxda dikra maa alqawmi zalimin kon nataal bi dafay delluwaat rek ci usul yi nga xam ne sax na ci alquran ak sunna tam bokk ci ayat yi nga xam ne jàng nañ ko moo di lislaam leeral dëgg la ak leeral caaxaan leeral ñi nekk ci dëgg ak ñi nekk ci caaxaan ngir ñu jël dëgg bàyyi caaxaan ànd ak way dëgg moytu ñi nga xam ne ñooy ñooñ caaxaan ay bu njëkk bi dafay leeral jàpp ci dëgg ak ñi ci nekk ya ayuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin bi ci des muy wa imma yunsiyannaka cheytaanu fala taqud ba'da dikra maa alqawmi zalimin loolu daf caa nekk at tahdir min alquud aw min almujalasa maa alqawmi zalimin mooy ngay toogandoo ak ñi nga xam ni ay caaxaankat lañ ay ahlu shirk lañ ahlul bidaa lañ rawatina nag su fekkente ni la ñu nekk ci caaxaan maanaam dëgg leen ciy dëgëral maanaam jëmmi toogandoo gi rek dañ koy tere xanaa lu dul dem di leen waar ci la ñu nekk di leen woo ci li nga xam ne moo di dëgg loo tax borom subhanahu wa taala wax ni wa ma ala alladina yattaquuna min xisaabihim min shay
walakin dikra laallahum yattaqun ñi nga xam ne dañoo nekkandoo ñoom di moytandiku lañu nekk ba noppi ragal yàlla jëfi ndigalam bàyyi tereem ca toogandoo boobee di wax dëgg moo di jaamu borom subhanahu wa taala jëfi ndigalam bàyyi tereem toll daf caa bokk wax li nga xam mooy dëgg waaye toogandoo ga dikra la ngay fàttali leen loo xam ne si ni ay neen la ñu bàyyi ko ak loo xam dëgg lañu topp ko walakin dikra laallahum yattaqun ngir ñoom ñooñu nga xam ni alxawmu zalimina ñu daal di ragal borom subhanahu wa taala bàyyi la ñu nekkoon ci caaxaan kon ñooñu mooy ñi nga xam ne may nañu leen ñu toogandoog ñooña maanaam ngir dem di leen leeral comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe ci wooteem di fekk ñi nga xam ne ñooy al kuffar di leen woo ci tawxiid di leen tere li nga xam si moo di bokkaale kon loola lu mat a xam la kon loola ab muqaddima la rek ci leeral am solo gi nga xam ni boroom xam-xami lislaam di ahlu sunna wal jamaa ak taxawaay bi nga xam ne moom lañu am ci leeral li nga xam ne moo di dëgg ak ñi ci nekk di leeral caaxaan ak ñi ci nekk loolu mooy li nga xam ne moo war a nekk taxawaay képp koo xam ne yaa ngi woote woo sunna ak foo mën a nekk fil aalam mooy yoonu lislaam mooy njàngaleem alquran mooy manhajul qurani wa sunna fees ci del ci leeral dëgg ak ñi ca nekk leeral caaxaan ak ñi ca nekk toppaloo nit ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñ dëgg sori ñooñ caaxaan borom bi subhanahu wa taala mi wax ne wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan kullu xisbin bima ladayhim farixun al ixwan al muslimin min hadihi al ahzab alladina tasabbabu fi furqati al umma dañoo bokk ci kuréel yi nga xam ni sabab lañ ci tàqaliko xeet wi kon asalafiya dafay woote ila lijtimaa ala alxaq dëppoo ci li nga xam mooy dëgg jëfe ndigal borom bi subhanahu wa taala waatasimu bi xablillahi jamia wala tafarraqu waaye ñi nga xam ne ñu ñëw sos ay kuréel teg ay mabadi ay principe yoo xam ni yu soriante la ak principe yi l'islam yu soriante ak li nga xam ci la salaf nekkoon ak seen doxalin ñooñee da ngay daal di xam ni ñu jëruñu ci yoonu salaf donte ñu ngi tuddewoo sunna donte ñi ngi mumaarasa lenn ci loo xam ne sunna la loolu nekk loo xam ni xatir wala axtar ndax fii labsul xaq bil baatil moo gën a mën a sànq ñi nga xam ni dañoo bëgg dëgg boo leen wane lenn ci dëgg day mel ni fiir rek nga xam ni da nga teg dara loo xam ni aw rab ci rab woo xam da nga ko bëgg rab daf ko bëgg nga teg dara lum bëgg fekk la ca ginnaaw loolee nga teg loraange la kon jamaatul ixwaan al muslimin ci manhaj boobu la ñuy dox am nañu leen jiitu woon di alxawaarij ci ñoom lañ bokk yore fikra bi ñu yore waaye lu jamono gën di dox xibaraat yi muy expérience yi di gën di bari kuréel yi di soppi ay doxalin ngir gën a mën a fiir ñi nga xam ne ñoom ñooy al abriya ngir xëcc leen jëme leen ci seen mbooloo waaye jëriñoo leen tamit ci seeni afkaar ak seeni jubluwaay yi nga xam ne jubluwaay yu ñaaw la jamaatul ixwaan al muslimin kuréel la goo xam ne li ko yitteel mooy al manasib wal karaasi ay postu ak i sees maanaam nguur daal moom moo leen yitteel te loolu nekk na loo xam ne lu fees la borom bi subhanahu wa taala wone ko gàccal leen ngir képp koo xam ne borom xel nga mën a yeewu sori leen mooy loolu nga xam ni ay année yu baree bari moom lañ doon sonal nit ñi te mooy alxaakimiya mooy tatbiqu sharia borom bi subhanahu wa taala dem na ba jël nguur teg ci seen loxo waaye ñu wëlbatiku wor jaami yàlla yi am ca ñoom ñuy wax na alxurriyatu muqaddamatun ala tatbiqi sharia ci seeni aima yi nga xam ni min al aimati al kibaar indahum maanaam kilifa yu mag lañ fa ñoom di ay maraja yu mag ca ñoom ku mel ni que alxaradawi ak ay al toppam topp nañ ko ci wax jooju ñe leen jiite dale ko ci xasan al banna sayd xutb ñoom ñëpp da ngay gis ni am nañ ay tasaaxul yoo xam ni dëgg-dëgg mbir mi dese nañ caa dëggu rawatina ku mel ni ki xasan al banna naka noonu al mawdudi ñoom ñëpp seeni mbind lañ cey woote mooy loolu waaye ci yeneen anam da ngay gis ni ñi am tasaaxul gu rëy rëy neenal ay mbir yu baree bari yoo xam ni min al sharia
daanaka lay diine ci ñoom mooy alxaakimiya boobu ñenn ña doonte melu ñu ni ñu mujj ñi nga xam ne ku mel ni kal Xaradawi mi wax ni alxurriyatu muqaddamatun ala tatbiqi sharia di wéral li nga xam ne mooy addémocratie di ko dëppaleeg ashura bi ñu xamoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom bi subhanahu wa taala wax ci saxaaba yi ne wa amruhum shura baynahum ñu jël def li nga xam mooy démocratie lëkkale ko ak loola kon da ngay daal di gis ni mbooloo lañ moo xam ni comme niñ ko waxee li leen yitteel moom mooy ay karaasi ay sees nguur moo leen yitteel bi yàlla jëlee nguur teg seen loxo ñu woon ginnaaw sharia wax ni xorriya moom la ñu war a jiital kon dañoo war a jox nit ñi maanaam ca ñoom seen liberté la ñu tànn ñu àtte leen ca loolu safaanoo ak li nga xam ne moom lañ doon woote saxa li nga xam mooy démocratie yemuñu ca loola ñu fekk ñoo xam ni ay noon lañ ci sahaaba yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ña fa nekkoon jiitu leen nekkoon ñu doon dox ci al manhajul almaani waaw ñu wëlbatiku ñooñu nga xam ne ñoo doon dox ci manhaj boobee nga xam ne moom dafa wax ni du àtte wa sharia ñooñu sax dañoo dàqoon ñi nga xam ne ñooy rafida ngir ni dëkk ba la fa nekk ñu bari ay julit lañ ñu sàmmanteeg orma islam ñuy ormaal saxaaba yonte bi sallallahu alayhi wa sallam donte danañ mu maarasa leen ci ay bidax waaye ñu jële fa rafida ngir seenu ñàkk teggin ak seenu mbonte maanaam dàq leen foofee ci diir boo xam ne si ni bu yàgg la kon ña leen delloo si mooy al ixwaan al muslimun ñi nga xam ni dañuy wax ni sunna la ñuy woote ñoo delloo si rafida yi nga xam ne ñi saaga saxaaba yonte bi alayhi salaatu wasalaam di jaamu seen borom ci li ñu wax ci bañ saxaaba yi ak di leen ŋàññi ak di leen yéefarlo ku mel noonu naka ngay nekkee xalif ñeen ko maanaam naka ngay nekkee allié ci koo xam ni dafay bañ saxaaba yonte bi alayhi salaatu wasalaam di ko saaga kon loolu lépp dafay leeral xaalul ixwaan al muslimin ak fadiha boo xam am nañ ko ginnaaw yi nguur tegee ci seeni loxo kon nag boo xamee ni al mamlaka seeni boroom xam-xam jóg nañ di leeral xaal ixwaan muslim ginnaaw biñ ko gëstoo dund ak ñoom yàgg ak ñoom bal nekkoon ñu leen dalal fa ñoom ci jamono yoo xam ne xëy na ñoo ko defoon rafet njortu la ak ñàkk xam dëgg-dëgg seen mbir ak la ñu làq ba ñu dalal leen seenum réew waaye gis nañ ni bañ fa yàggee am na lu ñu fa def kon nag ci loolu bi ñu leen xamee dëgg-dëgg ba xam ni seen loraange te ku leen bàyyi dañuy wéy di yàq xeet wi di dugal poseen ci seen biir lañu jokkoon def seenug leeral goo xam ne yàggoon nañ di ko def waaye mu nekk goo xam ni gu gën a maanaam officiel la nga xam ni dina gën a siiw nit ñi gën leen a bàyyi xel wala rek ak fàttali xeetu fàttali la maanaam nit mën nañ koo xam borom xam-xam yi di wax ci ñoom di jàngale di def ay ru jëmale ci ñoom ci ay kitaabat bind ak wax ak lépp waaye teewul léeg-léeg rek nga def benn acte ci benn bind boo xam dañ koy bind fésal ko mu nekk lu siiw loole bi mu amee gis nañ ñu bari ñoo xam dañuy woote ci sunna ñuy am ak taatuf wala xëy na ñu am lu ñuy làq am ak taatuf ngir réere manhaj boobu manhajul ixwaan te loolu mi tegte la mooy ñàkk xam manhaju salaf wala sax xam nañ dëgg-dëgg lan mooy manhaju salaf waaye dañ ca nekkut gëm leneen nga xam ni loola du taatuf waaye ñàkk gëm manhaju salaf la waaye nag di ko laqtu ñuy wax ni loolee kat lii nga xam ne moo am diggante al mamlaka ba ñu bind lii loola mbiru politique la maanaam des ca war a maandu nga xam ni ku doon wax ci loolu dañuy wax ni lii jërul sonn naka wax lii diggante jamaa bi la ak réew mi mbiru politique la di tuumaal borom xam-xam yoo wax ni loolee ñu wax bind ko dajale ko di kibaarul ulama hayati kibaarul ulama loola mbir la moo xam ne ay duxuut la maanaam wane ni kon nguur ga moomu leen ndaxte ci loola la shakka ni xamees na ni li war moom mooy taatu walil amr walakin fil maaruf kon naka ngay ñaawe njort ci borom xam-xam yooyu ñu xam leen ñu nekk fa kibaaru man xëyit kibaaru ulama ñu xam ay borom xam-xam yoo xam ni gis ñu ko leen féete kaw maanaam ci aalam bi ci li nga xam ne mooy xam-xam ci li nga xam mooy dëgg ak wara ak sàmm la shakka ni bu fekkonte ni nguur gi daf leen a forcé ci ñu wax ci kuréel googu wax jooju te fekk loolee dekkul muy shahadatu zuur loole suñ ko defee ñoom al maasiya la doon kon nguur gi bu leen forcé ci lu dul dëgg loo xam ne ak maasiya la mooy tuumal am mbooloo moo xam ni di wax ci ñoom lu nekkut ci ñoom loola min al maasiya buñ ko defoon dañuy may borom bi subhanahu wa taala te rafet nañ jot ci ñoom ni duñu may borom bi danañ topp seen njiit waaye nag duñ ko topp ci mooy
kon naka ngay jóge yow moo xam ne sa mbir leerut benn nga yore manhajul ixwaan wala manhaju surur yi nga taxaw di wax ni loola mbiru politique la te ay borom yi xam-xam wax ko lu tee nga rafet njort ci ñoom loo xam ne amaane yow ku la waxani danga ko def doo ko nangu nga di ko ñaaw njort ci ñoom di wax ni lii mbiru politique la te ñoom ñu saxal ko ba ñu toxale ko ci ñoom muy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo xam nga xam ni mbir mi day dellu ci ñoom maanaam nguur gi su defee ay gëstoom loolu lañ koy dellu ci borom xam-xam yi borom xam-xam yi ñoo koy jàngat ñu nekk ñuy gëstul seen bopp di déglu ñi nga xam ne moom la jamaatul ixwaan amaana sax nguur gi ba loola ñi koy jël di ko officialisé loola borom xam-xam yi ñoom ñoo gëstu ñoom ci seen bopp dañ leen a am duñ leen teg ñuy gëstu di xool li nga xam ne mooy sàmm seen réew ak seen diine ak seen manhaj ba képp ku fa nekk bu wootekat ñu xool la ngay wax xool say jàngale xool say xutab ak lépp loo xam li bàyyi ko ci yow ci mbirum manhaj mbirum jàngale luñ ci gis ni li poseen la lu mën a yàq ndaw ñi ñu jéem a laayante biir leeral ko maanaam loolu dafa bokk ci an-nusxu lil muslimin mu laay biir jullit ñi su fekkee da nga gis koo xam dafa nekk ci caaxaan di woote ci yoon woo xam ni min sabilil mujrimin nga noppi waxoo ca su boobaa da ngay daal di bokk ca loole kon seen warugar lañ def leeral li nga xam si moom moo di dëgg képp ku leen tuumaal wane ni loolee luñ leen forcé la wax jooju mbiru politique la nekkut lu dëgg jamaatul ixwaan jamaa bu baax ku ko wax da nga sànku benn bokk ak ñoom wala nga nekk ku réer boo xam ni yooyu woo di wax ci li nga xam si moom moo di diina ji kon li nga xam ne moom lañu wax mooy jamaatul ixwaan al muslimina jamaatun irhabiya la tumassilu manhaj al islam mbooloom mi nga xam ne ñoo tudde seen bopp al ixwaan al muslimin muy les frères musulmans te kii di Hassan al Banna nekk ki nga xam ne moom moo ko fondé am ñu ko jiitu ci fikra bi ku deme ni ki Jamal Din al Afghani am ñeneen ñoo xam ne ay kàngam lañ ci al ixwaan al muslim wala al jamaat al islamiya ñoo xam ne fikra boobu lañ yore woon te mooy fikratu takfir wal xaakimiya ak lépp loo xam ne aju ci seen afkaar yooyu ñu yore ku demee ni ki Sayyid Qutb ku demee ni ki al Mawdudi ak ñi nga xam si ñoo ñëw seen ginnaaw jaar yoon nga xam ne mooy yoonu Hassan al Banna di woote ci li nga xam ne moom mooy iaadatul xilaafa al islamiya al usma la shakka ni loolu lu ñu bëgg la lu war waaye tamit la budda ñu jaare ko yoon wi nga xam maanaam faaw ñu jaare ko yoon wi nga xam ni mooy yoon wi nga xam ni moom la alquran ak sunna rëdd ñu war ca jaare ngir mën a àgg ci loola te moom mooy woo nit ñi ci tawxiid mooy taxqiqu la ilaha illa bi nga xam ci la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci fukki at ak ñett ca mag maanaam fukki at yu mat sëkk muy woote tawxiid ak ñetti at yoo xam ne boole nañ ci julli bi mu ñëwee almadina it continué di woote ci li nga xam ne moo di tawxiid bi nga xam ne moo tax borom bi subhanahu wa taala bind ay jaamam kon loolu mooy yoonu yonent yi ñoom ñu ñëw jël loolu lépp teg fële ni mbir mi daal mooy al xukmu lillah inil xukmu illa lillah loolu dëgg la waaye xaqun yuraadu bihi baatil yurid bihi baatil maanaam xaqun yuraadu bihi baatil dëgg la goo xam ne ñoom dëgg-dëgg lañ ci na moom mooy ay neen ak i caaxaan ndax nguuru kese taxut yi fii di jëf maanaam nguur ci boppam wasila la li taxqiqi tawxid kon lu ñuy aarale ginnaaw boo xam ne tawxid amee na ñu di ko sàmmee li nga xam ne moo di nguur wala ñu di ko dooleew su mënee am ginnaaw bu taxee ba noppi ngir woote jëme ci li nga xam ne moo di tawxid waaye jëmmi nguur rek ni nguur ni sharia moom mooy atte te yow ci boppam bu ñu la joxee nguur doo atte wa sharia loolu mbir la moo xam ne si mu doy waar la kon al ixwaan al muslimun woote wuñ ci li nga xam ni moom mooy daawatul anbiya wa rusul mooy woote tawxid la ilaha illallah woote wuñ ci bal ñette nekk dañ leen def ay allié duñ wax ci seen shirk duñ wax ci seen bokkaale ñemi wuñ caa wax bal lañ leen di dëgëral duñ ko tudd sax duñ ko yittewoo ngir xam nañ ni suñ ko waxee ñàkk ñooña ndax ñooña kat la ñu nekk dafa safaan ak loola te ko tudd lu safaan ak la ñu nekk ñoom ñu def la noonu te ñoom li leen yitteel mooy jàppaloog ñooña ngir ñu jàppale leen dëgëral leen ngir ñu mën a àgg ci seeni objectif yi nga xam ne mooy seen jublaay mooy nekk rek ñoo xam ñu jóg lañ ñu féete kaw kon jamaatul ixwaan al muslimin jamaatun irhabiya loolu la hayatu kibaar ulama wax muy dëgg ci ko xam seeni plan ak si nga xam si moom dañuy tëral am an nizaam as sirri di woote jëme ci jihaad ñi nga xam ni ñooy tudde seen bopp al mujahidin ñoom ñëpp
même bu ñu àndut ak ñoom maanaam intima ci seeni kuréel tamit da ngay gis ni dañuy am ak taatuf ak ñoom ca xeex ya ñuy def comme niñ ko gisee ki nga xam ne mooy Usaama Ben Laden bi ñu ko rayee waxuma la ñi nga xam ne al ixwaan waaye ñi nga xam dañu woote wax as-salafiya min as-sururiyin jóg di ko ndokkeel di wax ni moom la mu de la ko dal maanaam shahada la di wane ni min ash-shuhada ñoom ñëpp kenn ku ne di wax di ko tagg ci anam goo xam ne si ni gu kawe la loolu mën a tax nit ñi jàpp ni moom mii kat la mu nekkoon lu wér la yoon yi mu tracé woon jaar ci yoon la woo xam ne wér la te yoon la woo xam ne yoonu xawaarij la boroom xam-xam yi lislaam yi jamononte moom yi jamononte woon ak moom ku demee ni Ibnu Baas ak ñu ñu xam ñoom ñëpp dañoo dal ci manhaj bi nga xam ne ci la jaaroon xam leen ni manhaj la min manhajil xawaarij kon loolu mooy taxawaay borom xam-xam yi lislaam yi nga xam ne dëggu nañ tey leeral li nga xam si moom moo di dëgg waaye ñee nga xam ne dañoo wute ñoom dañoo ñëw kon safaano ak moom di wax leneen kon ñu ne jamaatul ixwaan al muslimina jamaatun irhabiya jamaa boo xam ni ay terroriste lañ laa tumassilu manhaj al islam nekkut jamaa muy mbooloo muy présenté yoonu lislaam doonte dañ koy woote woo di indi ay lënt di jaxase dëgg ak neen mu ni wa innama li am mooy tatbau dafay topp ahdaafaha ay objectif am al xisbiya yoo xam ne yu aju ci seen parti la mooy seeni afkaar seen farfar loolu nga xam ne daal mbiru xisbu la dañuy woote jëme ci xisb woote jëme ci seen kuréel woote jëme ci seen njiit woote jëme ci seeni xalaat yoo xam ne la lewut ci alquran la lewut ci sunna loolee la ñuy def ko ànd ak ñoom ñu ànd ci ak yow ku ci àndut ak ñoom ñu dañ ci yow comme ni mu leeree nañi ci waxi Xasan al Banna ci usul yoo xam ne bind na ko mooy al usul al isrun wala bokk ci li nga xam mooy arkaan al bay'a bokk dafa bokk ci seen arkaan yi arkaanul bay'a mooy tajarrud maanaam mooy dañ ba set wecc ci lépp loo xam ne dafa wuteeg manhajul ixwaan ak ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci beneen manhaj bokkut ak manhajul ixwaan donte dañuy laqatu di wane ni ñoom ànd nañu ñëpp di wane ni ñoom dañuy dox ci li nga xam ne mooy xaaidatu maanaam nataawan fi ma attafaqna alayhi wa yaziru baaduna baadan fi ma xtalafna fii dañuy dimbalante ci li nga xam ne dëppoo nañ ca joxente ngante ci li nga xam ne dañ ca wuute loolu mooy seen pratique moom la ñuy jëfee ci biti waaye seeni maanaam nazariyaat dañ cee saxal leneen tamit muy afkaar yoo xam ne dëgg-dëgg boo bokk ci mboolo mi lii moom nga donte nag ci wàllu politique ngir am nit ñi danañ doxal loolu ci biti muy loo xam ne dañ koy doxal waaye gëmuñu ko la ñu gëm moom mooy al ixwaan mooy jamaatul ixwaan ci boppam seeni afkaar loolu lañ dox waaye képp koo xam ni mën nañu jëflanteeg yow ba am la muy dox rek ci seen beneen xaayida mu al gaayatu la tubarriru wasila dañuy jëflanteeg yow comme niñ ko xamee ci seen jëflanteeg rafida maanaam lépp rek ngir bëgg a am mbooloo ngir bëgg a dëgër ba mën a jot ci li nga am si ni moom moo di nguur kon mu ne wa innama tatbau ahdaafaha alxisbiya almuxaalifa li hadiyi diinina alxanif maanaam seeni objectif yu aju ci seen parti ak seen kuréel waaye nag mu nekk loo xam ne dafa wuuteeg yoonu suñu diine ji nga xam ne mooy diine tawxiid ji nga xam ni dafay wootee dëgmal borom bi subhaanahu wa taala rek du mooy lépp loo xam ne si nii du moom ci mbiru jaamu yi nga xam ne dañ ko def mu ni watata sattaru dafay làqutu moom kuréel googu bi diini ci diine watu maarisu muy jëfe maa loo xam ne yu xaalifuhu dafay wuteeg diine min al furqati ci taqale wa ithaarati al fitna ak ci jàqi li nga xam ne mooy fitna wal unfi ak li nga xam ne indi li nga xam ne mooy unf mooy maanaam fitna ak maanaam xëccoo daal wal irhab maanaam taral wala on ci taral wala irhab ak li nga xam ne moo di tiital nit ñi ci wàllu terrorisme kon wax gi wax ni watata sartaru bi din leer na loolu mooy li nga xam ni mooy fitna dëgg-dëgg ci mën a jaaxal wala mën a fitnaal ñu baree bari ndax nit ñu bari dañu bëgg diine boo làqoo diine di wax ci diine di wax ci alquran di wax ci sunna ci anam goo xam ni ña xamul dañ jàpp li ngay wax ni dëgg la ndax yaa ngi woote ci yàlla yaa ngi jàng alquran yaa ngi jàng sunna waaye nag xaqiqatan yaa ngi taxrif yaa ngi tawil mbir yi ci anam goo xam ne si nii yellut bu ko defee ñu xamut dañ la daal di topp kon tasattur bi di lu doy waar la waaye nag ñuy def ginnaaw bi ñu làqatoo diine di def loo xam dafa wuute ak diine te bokk na ca mooy alfurqa
ndax dafa doon loo xam ne diine daf koo tere. borom bi subhanahu wa taala wax ne wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu chiaan kullu xisbin bima ladayhim farihun. bul bokk ci ñi nga xam ni ay bokkaalekat lañ, ñi nga xam dañoo tàqale seen diine nekk ay kuréel bu ci nekk di bég ci la nga xam ne si ni moom ca la nekk. li nga xam ne moom moo ci mujj day firndeel rek li nga xam ne moo jiitu woon ñu di ko leeral ci taxawaayu borom xam-xam yi ci tahzir min al fitani wa ahliha, tahzir min ad dalalat wa ahliha, mooy moytandikuloo xeet wi ci fitne yeeg ñi ko yore ak li nga xam moo di sànkuteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yore di ci woote. muy liñ junj ci biir taxawaay bi nga xam ne ci borom xam-xam yi am. loo tax ñoom it fii ginnaaw biñ leeralee xaalu al ixwaan al muslimin ci wane ni hum min al irhabiyin, wane ni islaam yi teelu leen, doxuñu ci manhajul islaam, li leen yitteel mooy seen parti ak seeni jubluwaay yi nga xam ne mooy al manasib wal karasi, mooy nguur ak i sees, mooy jiite féete kaw, ak li nga xam ne ci lañ nekk ci làqutoo diine te fekk dëgg-dëgg ay nooni diine lañ, ndax dañuy yàqal diine. ndax kuy woote woon yaa nekk ci diine jóor ba nit ñi wusi leen te jaarale woon ci yoon wi nga xam mooy yoon alxuraan sunna, sànq nga leen, nax nga leen. loolu musiba la moo xam ne si mu rëy rëy di ak nifaq, di jaaxase li nga xam moo di dëgg ak neen, leeral li nga xam ni ci lañ nekk di ko jëf mu safaanoog diine ju wér ci di def luy indi alforqa muy tàqaliko, di tax nit ñu bari jóg di encouragé wu di ci sos ay kuréel, mooy mboolem ñi jeexatalu ci ñoom dañu leen di gis ñu yittewoo di sos ay mbooloo ay kuréel yoo xam si ni bokkut ak maanaam manhaj ba ñuy dox dafay wutik manhaju salaf. ba nga gis ñoo xam ne sax danañuy dox ci lu roog manhaju salaf, waaye dañuy dem ba mujj jeexitalu ci ñoom, mujj jàdd yoon wa nga xam ne mooy yoon wañ jaaroon ci seenu njëlbeen, nga xam ni sax doon nañ doxal lu bari ci ak salafiya, waaye dañuy mujj buñ sosee kuréel rek tàmbali ga mën na xaw a wayaf, mën karaat ya mën na xaw a wayaf, waaye dañuy mujj dem ba jeexitalu ci ñi nga xam ne mooy jamaatul ixwaan al muslimin, ci jaxasoog ñoom, ci di leen défendre, ci yore lu bari ci seeni afkaar doonte mën na am lu ñu wute ak ñoom. kon da ngay daal di gis ni loolu lépp xeetu fitna la, li nga xam moo wuteeg diine ci tàqalikoo ñoom ñoo koy indi, di jàqi li nga xam ne moo di fitna, di indi li nga xam moo di tartar, indi loo xam ni terrorisme la ci àdduna bi. kon nag war na ci ñëpp ñu moytandiku mbooloo mi, waaye moytandiku di askano ci ñoom. mu ne awi taatuf maaha, muy loo xam ne junj nañ ko ci biir, mooy di ñeewante ak ñoom, ñoo xam ni dañuy wax ñoom kat laysu min al ixwaan al muslimin, laysu muntamina ilayhim, nekkuñ ñoo xam ne dañoo askano ci ñoom, amuñu carte membre comme niñ koy waxee, bokkuñu ci jamaa bi, kenn du leen ci askan, dañu wax ni kii ixwaani la, kon dañoo bokk feneen, amaana sax dañuy woy seen bopp as salafiyun, walakin ànd ak loola yataatafuna ma al ixwaan, dëgg-dëgg da ngay gis ñoom duñu wax ca maanaam ni ay ixwaan la, waaye dañuy défendre al ixwaan. bu kenn de wax ci ñoom dañuy wax ni lii mbiru politique la, lii kibaarul ulama yi wax mbiru politique la, muy liñ junj ci biir rek ni loolu aw xas la, aw ŋàññi la, ak tuuma la joo xam ne jëmee nañ ko ci borom xam-xam yooyu nga xam ni la ñuy jëfee mooy le borom subhanahu wa taala digle, atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, waaye nag comme ni ko sunna tënke moo di innama taatu fil maaruf, topp dafay nekk ci loo xam ne si lu baax la, lu yiw la, te xamees na ni su la nguur forcé ci wax loolu loo xam ne si ni du dëgg nga wax ko, su boobaa topp nga ko ci loo xam ne mooy la. kon loola xalaatuñ ko, dañ koo xam, bal ñoom seen bopp am na ci ñoo xam ni li jamaa bi nekk ñoom ñoo koy xamal seen nguur, ndax ñoom ñooy dund la ñuy dund, xam seeni wax la ca safaanoo ak li nga xam ne si ni moom mooy manhajul islam bu wér, ñoom ñoo dégg alxuraan ci dégg nu salaf di ko jàngale. képp ku ñëw di ko woote woo di jàngale diine, waaye ngay woote ci yoonu wuuteeg yoonu salaf, ñoom ñooy xam dëgg-dëgg ni yow yoon wi nga nekk du yoonu salaf, yoonu fitna la, nga xam ne daanaka ñi nga xam ne ñooy el xukuma la ñuy def rek mooy wéyal la borom xam-xam yi di wax. kon borom xam-xam yi ñoo dem ba jàngat xam ni ñii dañoo jàdduñu yoonu salaf, jaaruñu yoonu salaf, yoon wi nga xam ne ci leen jaar yoonu irhab la, yoonu xawaarij la, yoonu fitna la, ñu leeral seen mbir, ñu génne qaraar boo xam dafay leeral loolu ngir ñu xam ko, ngir moytandiku mbooloo moom nga xam ne mbooloom fitna la, te saa yu nekk ñu war di leeral seen mbir bañ ci tay jamono bu ñu nekk, ndax ñoom it taxawuñ tooguñu, saa yu nañ ñi ngi teg seeni plan di wéyal seeni woote ngir di fexe, te lañ gën a mën a rocc moom mooy ñi nga xam ne ñooy askanoo ci sunna, ndax ñoom dañoo askanoo ci sunna, ñu bari xamuñu manhaju salaf, dañoo jàpp ne jamaatul ixwaan minal muslimin jamaatun sunniya,
loolu nag day tax kon maanaam ñu bari sànku topp leen ñu war a leeral seen mbir ba ñu xam ko kon loolu ak leeral la woon ci wax jooju wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima